te masallah inshallah sa sécurité dina ci vie bu baax ya nga dégg ndax sécurité pour nit ki daf ko day maîtriser sécurité xam sécurité man bu fekkee ne man naa téye sécurité dama fekk ne man sécurité laa ndax yaa ngi dégg yow moom sa kër gi moom wéet na di ah waaw wéet na moom wéet na moom ndeysaan yow man ñaataan sax nga def ci ger gi ñaataan nga def ci gii ger waaw man tey bu ma la xoolee na xam ne yàgg nga fi mais santal yàlla de santal yàlla daal yow ba nga xamee ne daal nit a ngi fiy soog a dee daal waaw maa la wax lii maa la wax ndax fii moom boo bëggee dégg dëgg lu ne mën na fi am fii nu ne mën na fi am waaw waaye nag santal yàlla ndax sécurité nit ki da koy xam maitriser ko mën ko yow dinaa wee ci sa sécurité yow bu sooba yàlla ndax man boo ma nee jàkk xam ne man maay sécurité nga yaa ngi dégg yéen nag benn defu ngeen def da ngeen di bàyyi ba mu ne kët na joon ngeen soog a jóg di wee ci seen sécurité du noonu nit day teel a jóg ci boppam ndax yaa ngi dégg man maa ngi fàttaliku ndeysaan à Casamance dëkk bu ñu wax Bindiona yaa ngi dégg mas naa ne tëli Bindiona di dugg rek yow benn rabal daw affronté ma yaa ngi dégg ma xëcc ko ba mu ñëw taf ko dënn bi ma ko tafee dënn di ko wiñaan pour mu daanu nekk ne tànk ba la jiital tànk ba damm man faalewuma ko man dañ daan teg ay xal xoolal ma jël xal yi man di ko ci bërëmu man yaa ngi dégg mos nañoo teg ay matt ndeysaan rangale matt yi nii yaa ngi dégg jël danku xaaxaam teg ko ma ne coppet danku xaaxaam ba lekk bërëmu ci kii yi mu fay ñu day xam. Benn caabi doo nga nekk si kii bi nii moom teg naa ko njëkk a dugg laa yëram daggate ko pièce par pièce tas ko saam ko fii lay def du dara xanaa dee na waaye aussi voilà man am naa lu ma la fàttee laaj ndax man ñi may faral di yor seen sécurité ñoom seen wax day kawe seen baat day kawe maanaam di foor daal yow mën ngaa yuuxu yuuxu bu foor a foor waaw pour bu baam bi duggee ci kër gi rek maanaam nga mën a yuuxu pour dëkkandoo yu jotteeg yooyu foofu laay waxe mën nga ko mu yéen kii lu muy jooy yéen mu yéen bul jooy woon na rasulu lixi fii ku fi dugg dama koy yàqate xoola xoola te woon bul jooy xoola ba te xoola woon naa taxu ma ndombay da xoola yaa fi gis lu dagg yaa fi gis lu dagg ku dugg yàqu yow soog a rek jàpp sa bopp loolu dara. Fuñ koy wax a ji tey tey am na ku mel bëgg a nekk ma nga koy gis mu bëgg ma kër la man xoola maa fi nekkoon naan ay nit ma yëruma sécurité kenn wër na yàlla du dëng man xarit saa moo may dugal ci lu ne man musumaa garde kenn ay wax la rek maa doon nax noonu rek de day doon fen doom man yëruma sécurité kenn